ensuite biñ paré ci li nga xamni mom moy non congrès et non abstrait pare ci li ñu tuddee non simple et non composé ba tey ñoo ngi ci les différentes catégories de non tey ñu war a jaar lu ci bokk te mooy non commun et non propre te defe naa ku ne war na koo xam du lu bees ci yow dina ñaan bala ngaa seetaan nga abonné bu fekkee ne abonné goo te bés ko notification bi ngir yeneen vidéo yi ñëwaat mën la ko yëgal nga mën see jot mën see jëriñ bu baax a baax dina ñaan boo ko partage boo ne nga partagé ko fekk ngir jëriñ li gën a mat s'il vous plaît donc les différentes catégories de non non commun et non propre. Non commun et non propre. Le non commun désigne une chose, un animal, une personne, mais en général il prend la minuscule. Non commun bi ñu ko waxee li muy tekk mooy benn mbir dañ ko wax jublu ci benn mbir ni ki benn taabal benn photo ñu ne benn mbir la jàpp non commun la lépp lu tur loolu la ca duggaale benn fas lépp lu fas benn mbaam lépp lu mbaam la ca duggaale loolu mooy non commun mooy lu ñu bokk rek un animal wala muy tekk benn animal benn xar un mouton un chien benn xaj un chat benn muus extra lépp luy xeetoo loolu la ci duggaat ñu ne benn loolu bukk toog ñu ne woon laa wala lë bu ko jiitoo da ko nekk boo ko doon du nekk non boo beneen boo ne du nekk non kii parce que da ko ñëw daal di koy définir leeral kon benn jëmm ni ki benn femme benn homme lépp luy benn góor wala lépp jigéen da ci duggaale kon loolu mooy non commun mais loo xam bu ñu nee nangam rek lépp loolu da ci duggaale waaye nag non commun lépp bëri buñ koy bind dañ koy commencé lettre bu ndaw il prend la minuscule mooy lettre bu ndaw lañ koy commencé kon bokk na ci liñ koy ràññee bokk na ci particularité mooy buñ koy bind lettre bu ndaw lañ koy commencé par rapport bu fekkoon non propre ñu ciy yegg ci léegi exemple ñu noonu chat maison kër homme benn góor loo ñu tuddee non commun parce que buñ ci wax rek lépp luy xeetoog loola da cee duggaale lu mu non commun donc ñëw ci nom propre le nom propre désigne une personne un pays ou une ville un animal en particulier il prend la majuscule nom propre ñu koy waxee ni ci jublu mooy benn jëmm li muy tekk mooy benn jëmm lay tekk comme benn jëmm ju ñu xam daal exemple ni wala benn pays dëkk ni ki Sénégal wala Algérie Nigeria États-Unis France extra loolu dañ ciy tuddee nom propre bokk na analyse grammaticalement waaw personne moom comme ñu tax ni ki benn jëm ju ñu xam ni ki jëmm ju ñu xam rek mën nañu ko tuddee nom propre dina gën a leer wala une ville benn ville ni ki Dakar nom propre la wala mu nekk un animal ni ki benn animal ni ki gaynde am na ay tur yu bari yu ma am na ci tur yoo xam te ne si ni day nekk non propre parce que moom dong moo ko tudd moo tax non propre mooy lu ñu xam rek mooy lu arab di wax alam maarifa mooy lu ñu xam carrément moom nag bu ñu bind non propre day jël lettre majuscule maanaam araf bu mag lay commencé kon loolu bokk na ci particularité li ko ràññee ak non commun. Les noms propres sont essentiellement des prénoms, des noms de famille, des noms d'habitants, d'un pays, d'une région, d'une ville, des noms géographiques, pays, fleuve, montagne, région, etc., ainsi de suite, loolu mooy nom propre moom fondamental ñoom ay prénoms la ñu doon
ay turi famille ki Serigne Seck Njaay yëpp ay mënuñ ko wax non propre non habitant mooy ñi dëkk ci kii bi ni ki sénégalais nigérien algérien mauritanien extra wala benn pays exemple Sénégal waaw comme nga waxoon sànq rek benn région Diourbel no propre Diamniadio Bambey extra wala benn ville ni Dakar capitale no propre ñu nga xam la ñëpp ràññee ko du nëbb kenn wala ay nom géographique ki tur géographique yi jëm ci wàllu réew yi te mooy ay pays rek fleuve ay montagne région yi nekk ci réew yi yëpp ay nom propre lañ ko tuddee parce que tur ñu xam na voilà dañ daan di yemale foofu leçon bi rek di wax ne fekk abonné te partager pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est prête parce que notification man see jëriñ bu baax a baax su fekkee ni amal na la njëriñ voilà asalaam kon nekk nañ si jàmm yàlla na jàmm yàgg